génné nañ suñu bagage tok tok ci mbédé mi rek amuñu fenn fuñu mëna dem awma fenn tay buma fanané fi ci mbédé lay fanan kuma dimbalé dimbalé fuma dëkk sama ñëpp xarna sama dom ji am neuf bé ñëpp ñom ñëpp am na fi neuf amuñu suñu jëm no ngi ñaan président Macky Sall nga gessu wa Boury Guedj no ngi ñaan nga gessu wa Saint-Louis sonu nañu wa koñu gal mar sonu nañu guddi ak bëcëk tuddunu suñu biir neegi ноги симбер да мисле ну нек ню нак сино енжавор ню ноги лене нян гири ялла жи мисле ди наму хамед нагам бакинга тогар симбурги пруга димал